moom man dinaa la yónnee sama xaalisu bopp 100 000 francs CFA ma yónnee leen ko ngeen def seen manifestation. mu ne ma d'accord ma jël 100 000 yi yónnee ko Abdou Karim Gueye. léegi nag am na loo xam ne maa ngi ko doon xaar en retour. waaye est-ce que bu manifestation bi jeexee Abdou Karim Gueye dina ma defal benn bilan financier. parce que comme moom day woote ne moom nit ku dëggu la nit waxu yàlla man aussi loolu laa gëmoon bon maa ngi koy tudd mais ma gis ne affaire bi jeex na. mais defal ma benn état financier. léegi ma daal di marqué dans un coin de ma tête teg. ñu dem ba ci kanam fekk ñu jàpp Guy Marius Sagna jàpp boobu nag xawoon yàgg. moo woo pôle stratégie ñu ñëw ñu waxtaan man leen léegi dañu jàppale jabaru Guy Marius Sagna am lu ñu ko jox ñu ne ma d'accord. léegi ma daal di yabal Abdou Karim Gueye mu ne jël nañu yónnee 100 000 boo demee nga jox ko jabaru Guy Marius Sagna. léegi après j'ai vérifié derrière jox na ko jabaru Guy Marius Sagna. parce que après jot naa Guy. léegi ñu dem ba ci yàgg Abdou Karim Gueye gis ne bon man ci côté moom man defuma benn action financière ci côté maanaam man joxuma ko xaalis néew ma lañ ko jox xaalis parce que pour man il est même pas question de cela man sama mindset loolu nekku ci. parce que xaalis bi ñuy dajale dañ koo dajale pour bu ay manifestation amee naka la ñuy organiser woo naka la ñuy jàppalee gars yi naka la ñuy def pour résistance beeg yooyu mais c'est pas pour Abdou Karim Gueye man loolu xalaatuma ko. bon ndekete moom dafa miser woon ci loolu. ma ne man xalaatuma ko nag léegi mu yabal benn booyam du ma wax tur bi nag quoi benn booy bu nekk Espagne. booy bi woo ma ne ma Demba damaa bëggoon xaalis bi nekk États-Unis ñu dajale ko jox ko Abdou Karim Gueye mais na yam sama diggante man yow Abdou Karim Gueye quoi. ma ne ko mais booy lay wax nii. ma ne ko booy écoute ma ne ko que ce soit la dernière fois. nga may wax ju mel nii. ma ne ko gis nga centime bi gën a tuuti buy jógee fii ci diaspora bi dem Sénégal. membre bi gën a tuuti ci membre bi il sera au courant te dinaa xam xaalis bi lan moo ko yëkkati fan la jëm ak fan la war a dugg. booy bi ne ma ok ma woo Abdou Karim Gueye ne ko sa booy bi woo na ma di ma wax lii que ce soit la dernière fois bu may woo di ma wax yu mel nii parce que man yii nekkuma ci. mu ne ma non fekk booy bi daa ëppal quoi xaw ma saale. mais ñu dox tuuti booy bi woowaat ma di insister. ma xam ne kon ñoom ñaar dañoo yëgoo. fekk avant Abdou Karim Gueye mu ma naan waa mi jàmbaar jàppale leen ma man sama kër amul ay fauteuil journaliste bu ñuy ñëw dugg na fii génn fii sama clip bu benn clip bu mu génn woon laa xaw ma wuy sàccee xaw ma lan waa jë bon bref ma ne ko Abdou Karim Gueye loolu yëpp mën na ne mais pour l'instant ñun dañoo toll ci tabax. mais ma ne ko loolu plus tard on verra. léegi nag moom mu dem mu yàgg nag commencé xaddi. parce que gis na ne boobu xaalis bi daal moom gisagul couleur xaalis bi te xam na ne xaalis baa ngi dugg États-Unis France affaire yi xaw a ëlbati bopp bi. léegi mu créé benn ngandam manifestation bu war a am. ne mu wéy dañu am benn manifestation bu mag am na ay cas yu jógee Géejawaay fu ne. bon léegi am kenn ku ma woo koo xam ne mu ngi nitu dëgg. mu ne ma waa mais Demba xam nga ma jaaxal ci Abdou Karim Gueye manifestation mag muy wax ma ne ko waaw. mu ne waaye mais yow nitu dëgg Abdou Karim Gueye ay nitam matuñu 20 personnes. mais par yooyu ñenn ñoo ciy dugg en fait. bon ba ma waxee loolu aussi man ma def recul. bon ma ne ko léegi Abdou Karim mu ne ma ne xam laa bëgg mu ne ma ne ko damaa bëgg nga defal ñu benn bilan détaillé maanaam kaar yi ngay wax kii jóge fii kii jóge fële ña ciy dugg ñan ñoo ciy dugg. xam nga nombre bi ñaata la. c'est-à-dire un bilan détaillé parce que ma ne ko c'est vrai que da nga koo tënk nii rek mais man je veux maintenant un bilan détaillé mu gis nag ne man commencé naa dellu ginnaaw par rapport ak moom plan bi mu tegoon. ma daal di def benn réunion d'urgence sama problème Abdou Karim Gueye foofu la commencé am ma def benn réunion d'urgence ci pôle stratégie bi woo trésorier yëpp mu woo leen ñëw toog ñu waxtaan ma ne leen pour l'instant benn xaalis jóge ko diaspora bi dem on bloque ma ne ko nañu bloqué fonds yi léegi na Abdou Karim Gueye ñëw dugg si détaillé ñu financement bi naka lay demee. léegi ñu ne d'accord léegi na Abdou Karim Gueye ñëw dugg si ñu toog di xaar Abdou Karim Gueye mu dugg si Abdou Karim Gueye woo ma ci envoyé un message ci suuf naan ma non bro foofu du waxukaay bi faale wu ma ko parce que yow maanaam ñoo yónnee xaalis ñëpp a ngi fi ñu ngi lay xaar nga war a dugg détaillé ñu leeral ñu ba ñu xam ñun fan la ñuy dugal xaalis bi yow nga ne doo dugg foofu mais di ma wax ci suuf naan ma ay bureau foofu du waxtaan bi. faale
ba mu gisee ne faale wu ma ko nag mu xam ne mbir mi cool na man leen léegi comme Abdou Karim Gueye dugg siwul léegi moom mu ne dafa am benn émission télé bu doon wax te man xam naa ne mooy envoyé message suuf man leen léegi comme Abdou Karim Gueye dugg siwul léegi on bloque les fonds dara dematul Sénégal tant que Abdou Karim ñëwul leeral mbir mi étape par étape xam nga nu ma def moom dafa jóge foofu manipuler benn trésorière bu nekk États-Unis du ma wax turu gel bi bu nekk États-Unis kooku la manipuler gel bi am faiblesse am daal di bu xaalisu États-Unis yëpp ñoo nekk Abdou Karim Gueye wallahi azim gis nga la lendemain mais xoolal damaa mer bu futu valeur u ñaata bon ëpp na à peu près ay 1 million daal 1 million yi à peu près dama futu ma woo gel bi réunion pour stratégie mais ñëpp daal ci kaw ne gel bi yow dañ ñoo yàpp mu naan non muy wut excuse quoi naan non j'ai pas fait attention di wut ay prétexte quoi ñu ne ko yow dañ ñoo yàpp quoi mais Abdou Karim Gueye panel yu mu nekkoon yëpp dafa daw génn parce que boobu tàng naa boobu c'est-à-dire man gis je vois rouge quoi yaa ngi dégg léegi après gis nga muus après ci laa toog ma jël temps ma réfléchir ma dem bi Abdou Karim Gueye lan lay liggéey mais booy bi lu muy liggéey sax laa xam mais ba ma jël temps réfléchir ci laa xam ne nekkite booy bi liggéeyul quoi mais comme liggéeyuloo nag mais c'est normal liggéey bëgg mooy lu yomb donc booy bi moom c'est-à-dire dafa yaakaar ne diaspora bi pour dóorukaay la quoi pour utukaay xaalis la quoi xam nga donc pour wax la rek ne ab c'est là que j'ai ko ma ne mais adduna non ci laa amee déception ma ne mais booy bi ci li muy woote di wax waxu yàlla di rey nit ñi ndekete booy bi mais c'est un salopard quoi ndekete du nit dara quoi waaw donc